auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm ci teewaay bi itam ak coono bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci masaw bu baax a baax te di leen balu ak bu baax a baax a baax di balu ak ñëpp itam di leen jaajëfal bu baax di xaw a am métit nag ci ni nga xam ne lii sunu bis bi solo gi mu am solo ak li ngeen ci wax lépp ak ñàkk am dayo gën wa waroon a am te loolu nag loolu ngeen di dégg ci sunu gannaaw muy rëg-rëgi moo ko waral te ñooñu ña fa nekk ñëpp ci kër gi la ñu bokk te ñoo waroon a gunge xale bi tey jii ñëw taxawal ko moom loolu moo tax loolu moo indi kii bi ba itam am na ñu baree bari ay ustaas yoo xam ne yu nekk nañ ci dëkk bi yor ay daara ñun ñëpp waroon nañu koo yëg te xëy na yëgle bi moo xaw a des ci wet googu kooku nag daanaka bay ma la wet googu moom ma sama foot la rek te ku ci mel na sëñ Daam Njaay mu jóbbale ca nga xam ne moo nekk mbëjeen ak ñu baree bari ñoo yor nañ fi ay daara rek ku mel ne Adama Dia ñëpp waroon nañ fi tey jii ñu yendu fi tey jii wax dëgg yàlla gis lu mel nii ndax comme li Ismaïla wax léegi kat neenu gan gën a rëy ci gan ñi tey jii moom la ñu am te muy dëgg gu wér cëng na xaw ma dégg nañu wala ñu wax xaw moo dégguñu ko ndax ñu ku fi judd ci kër gii commencé ko ci man mi nga xam ne dañuy maay magu xale yi sama rek ñëpp a ngi fi ku fi judd ku nekk lu ngénte la rëy ak lu xare ya duuf ak lu nag wa rëy lu sar xoolee bari ak lu coola bari la ñu fa doon def lépp li fi ngóor si yenoo tey ji kenn defu kenn amu ko ci ndax xëy wax dëgg yàlla nga xam ne nga ñëw 10 heures jot na nga commencé bàqara ba ñu laatuñ jul toog saa nga egg naas kooku ku defee ne ab liggéeyu coomalo da nga xamoo lu bari kon coow li lu bari yéen sax yéen tey ji wax sax amu leen ko yéen waxu leen am la xam nga ko am wax nun ñoo noo war a ñoo féetewoo wax ji ndax nit ki bu ñëwee lamb ci poosam jëndib ciment móol tabax ba mu yegg mu raaxal la karo ko laso ba mu ne booy mu ne la kaay xool tan kan ñu xool doo nga leen ci doon def liggéey bi yëpp yéen a ko def kooku wax dëgg yàlla bu fekkee wax am na war naa am na noo war a wax waaye yéen am leen lu ngeen di wax yéen liggéey da ngeen a liggéey ba pare parce que bàqare ba naase da ngeen ab liggéey la boo xam ne bii du léeb ak lippoon du leneen lu ngeen def la ñu teg ci sunu ba nu ñëw di xool kon nag jaajëfe ji yéen danañ leen sargal bu baax a baax lii nag seen journée tey bii du salaire bu ko mën a fay du nawetoo bay ba mu egg ñu fab tool yaag lépp jox leen moo ko mën a fay ndok kenn buñ xamee ne kenn ki ko mën a fay moo am fay te mooy yàlla te yàlla dañ leen fay incha allahu yàlla leen buur yàlla fay bu baax a baax na nun kontaan na lool sama xol sedd na guy ndax ci suba nag wax dëgg yàlla rek ji moor jooy na ba tàyyi man mii wax dëgg yàlla sama rangoñ génn ndax dafa am lu sama xel dem la sama xel dem mooy jëmb ji nga xam ne moo rëddoon kër gii nga xam ne alxuraan ay toolam alxuraan ay waxandoom bu mu ñëw mukk ci néeg bi nga fekk ko ci biir néeg bi te fekk ko mu tiim jëkkul alxuraan mus na nekk te daanaka ñi mu jur ku ci wàcc alxuraan wala nga sa kii sax amu ci ndokk nag bi yàlla ñëwee coobareem ñëw sëttam ñëw remplacé ko mi ngi doog a am ndoono tey borom kër gi ci boppam mi ngi doog a am ndoono tey te loolu man lu ma gëm la man mi ko doggali daa fanaa ne moom ñetti fan yu mujj yi daa gis ay mbiram am na kii yu kéemaan yoo xam ne yi du ma ko xalaat mukk di ko wax ci doomu aadama te sëñ Amath Diop Saliou waajuru El Hadj Malick mii daana ma wax ne sabaay su ko ñoom rek xamoon duutu nelaw guddi de waaye nag ndokk ba mun na boo ñoom rek ba fi mu nekk nit ñi xamuñu ko nëbbu dana nëbbu ba dem te ñoom rek duñu ko xam waaye buñ ko xamoon duutu nelaw guddi sa dana sonn lool waaye nangu wóoloon feeñ ci dara kon nag ndokk tey jii bi nga xam ne man ba ñëw na yàlla commencé na ko fay ci xale bii xale bii nag nekk na magum lislaam ba pare jërusul ñaan lekk nekk xanaa kay nañ ko ñaanal mu am gudd fan ak wér mu wurloo li mu yore kay la ñuy wax waaye moom magum lislaam nekk na ko ba noppi yàlla na bu ko cat topp nag wax dëgg yàlla ñun suñu xool seet na guy yu tey jii naa ne bàyyi ma nga ca Italie tey jii wax dëgg yàlla waaye yëpp dañu vidéo yi ci bari yónnee naa ko waaye xam naa ne xolam dana sedd guy ndax ngóor si yàggul ci daara ji seen daara ji xam sa jikko kooku kon da leen félicité bu baax félicité directeur bu Khalifa Mbuub
kon xam naa ko bu baax léegi daal ma taate man a yow damaa defoon da ngaa dem Espagne sax man ndekete booba ma nga ca daara yi moom itam di liggéey waaye alhamdulilah yàlla baax na wax dëgg yàlla amuñu seen fay di nuyoo itam ki nga xam ne kii mooy imam ratib moom gan moo ko tëyee waaye bu ma ko waxee bu fekkoonte ne du gan ñu ko tëyee fii lay yendu ak ñun ba parce que moom lii rek ko ñor moom itam kon nag ñu ngi ko jaajëf bu baax di ko gërëm bu baax parce que nun li nga wax léegi ne kuy wàccee kaamil woo ko kuy ngénte woo ko kuy ciital woo ko ak fu ma yow ku faatu yi dem Tuubaa mu yóbbu te du amul bëccëg amul guddi moom itam wax dëgg yàlla ku war a sant la koo xam ne kii moom solal na lu lool yàlla na ko yàlla dolli wér moom itam ak te dolli koy teraanga wax dëgg yàlla ku ñu war a gërëm la woon sonn na loolu moom itam mboolem lu sëñ Ceerno yoon woon loo xam ne daanaka ba nga xam li mu yor léegi moo ëpp loolu tey jii waaye nag yàlla baax na kon nag mboolem équipe bi yëpp yow xalifa nga xam ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax te di leen félicité ci commencé ci ma Yaasin mi nga xam ne moo yoroon xale bi ku nekk xam ne ne xale bi moom nekkul woon ca mbedd ya di yolwaan wala muy football wala muy defee leneen parce que lii moom yàggul ci daara ja moom jàpp à peu près ñaata at la fa def waaye nit def na fukki at ci daara te xaaju téere bi sax daanaka mënoo ko kii kon nag leen bi ngeen def tey ji ngeen xam ne ñeenti at voilà mu ngoog kooku xam nga ne wax dëgg yàlla ñëw ak coowareem rek te it lii c'est pas ku fi tegoon tey jii am na wala tubaab ñëw fi ñu ne ko téere bii 104 suraat yëpp kii ko risté Baqara ba Naas yi moom du loolu ay caaxaan la koy def du ko gëm te loolu la xajul ci bopp tubaab moom wala na bopp nasaraan pour mu xam loolu mënu koo xam waaye nag ku xam mbiri yàlla dëgg mooy xam ne alxuraan kéemaani yàlla loo xam ne moo koy rof ci nit rek waaye du jaagi ni sa góorgóorlu ak sa kii mooy tax nga mën ko parce que li sëñ Xalifa sa Alaaji Maalik mi wax léegi nee na moom miin na alxuraan waaye mënu koo jëw loolu nag ay wax la itam parce que lu bare na ñoo xam ne ñu am lu jëw rek Baqara ba Naas da mën nga koo jàng ca bari nga mën koo tari waaye nag mokkal ko dëgg comme ni ngóor si def tey jii moom ki rek la seral na suñu xol lool wax dëgg yàlla man nag góor gëm moo taxoon te wax dëgg ak boo sama xel demee rek ak ngóor si toogaay rek sama xol day seddu guy ci loolu kon nag yàlla na ko yàlla def magumul islaam may ko wér te ay waajuram murloo ko yàlla na buur yàlla eggale ko te dara bañ koo teqatal noo ngi leen di sant noo ngi leen di na ngeen xam ne suñu xol sedd na guy famille bi yëpp seen xol sedd na moo tax ñoon wax dëgg jataay bi dana rëy lool kër gi dana fees ba kenn du fi xaj tey ji loolu rek moom la jataay bi méngoo waaye nag yàlla baax na xëy yoon yemul ci benn incha allahu yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen buur yàlla doolu yëw te gën leen a mën a di félicité ma Yaasin ma leen nga xam ne moo yoroon ngóor si wax dëgg yàlla amuñu seen pay yàlla mi am pay nag yàlla na leen fay ba ngeen wis leen même moo mën a fay yàlla na leen buur yàlla fay waaye lii du doomu aadama bu ko mën a fay du ci benn cas boo xam ne mënu la muy xaalis yëpp parce que salaire mënu leen a fay yaa ngi ma alxuraan salaire mënu koo fay yàlla rek a am payam kon nag yàlla na leen buur yàlla fay maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant ñi fi teew ñëpp wax dëgg yàlla di leen balu ak itam ci coono bi ndax xëy soo dagg sa soxla yëpp ñëw toogal nit nga benn mbir dong kooku nag yàlla rek moo am seen yàlla na leen buur yàlla maa ngi leen di gërëm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضة الله النور المطلسم الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi fi teew asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yiw di leen ñaanal sutura di ndokkeel bala ñuy def dara ndokkeel sunu sang bii toog di sëriñ Mor Lo ci kaamil bi mu jàng tey téeméeri saar ak fukk ak ñeent mu jàng ko ci benn jataay nga xam ne diggante bu tuuti la def pause yaakaar naa matul 10 minutes mu toog noppalu ndax it xam nga dafa bari waaw loolu boo ko jàngee faw da nga sonn
moo tax bi mu yeggalee bëgg a dugg ci xatma bi ma ne ko doy na kaamil bi moom ku ko tari moom doy na sax waaw ci koo xam ne yow majeur goo xalim ak bind bàkkaar kenn defaralagu la ko nga tari kaamil bi ba mu jeex loo fay nekk naan aw wuquufin bi xayri waqfe nag ay idgaamin bi xayri mudgham xanaa ñun kay ñooy jàng ba pare di soxla xatmu waaye moom koo xam ne mëtagoo am bàkkaar man loo xam ne ñi nga xam ne toll nañ ci def bàkkaar di ko def mënuñu ko kon daanaka te fekk sonn na moo tax mu leb xatmu bi su ko defee itam di ndokkeel mbokk yi fi teew yëpp sëriñ Taala ñi ngi lay ndokkeel buñ la tuddee rek tudd nañ njaboot gi fi nekk yëpp te nga wuuf leen tudd nañ sëñ Babacar tudd nañ soxna Binta tudd nañ ñëpp di jaajëfalit mbokk yi ñu àndal sunu équipe pédagogie bi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ci daara ja te ñuy def taxawaay bu rafet bu am solo taxawaay bu sell ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal yal na leen yàlla fay te yal na leen yàlla suturaal te yàlla bu ñu torox mukk ndax kii mooy sunu fukkeel bi kaang ak ñeent te juróom-ñaari kaang rek lañ amoon mais ci 2023 bi am nañ ci yeneen juróom-ñaari kaang loolu nag bu taxawaay amul woon ci diiru juróomi at ñeenti at yu teg juróom-ñeenti weer waaw ci diiru ñeenti at yu teg juróom-ñeenti weer am nañ ci lu toll noonu ci ay kaang kon nag ndimbalal yàlla mi ngi ci yàlla na dollee ko bu baax a baax kàddu yu fi jot a jibit sunu jarbaat bi wax ko oustaz Ismaila Gueye ak sunu magum daara Seydil Hadji Malick Diop ak sunu mbokk Baye Demba Ndiir ay kàddu yu am solo la yàlla xam na ne kàddu ku ci nekk boo ko déggee da ngay wax ne lii moom doy na parce que liñ bëggoon am nañ ko mooy message u alquran ñu jàllale ko ci nit ñi te def nañ ko kon doy na ñu ànd ak ba tey sunu mbokk doomam moo doon tari samedi bee passé ca Njàlleen waaw muy al oustaz Mouhamad Ngom doomam moo doon tari samedi bee passé ca Kébé Njàlleen maam Khalifa Ngom yal na yàlla defal leen sutura defal leen tawfiq sunu imaam Mouhamad Lo moom xam nañ ko bu baax ci xam-xam ak ci yiw ak ci teey ak ci njub waaw miin nañ ko bu baax a baax fa tabaarakallah muy borom allo di borom maandu di borom njub wax dëgg yàlla waaw moo tax mënuñoo wax ba bàyyi te duñ ko jox mu sànni ci ay kàddu ba noppi def ñaan ñu tëj ndax ñun xam nañ ko bu baax ñoo bokk cellule waaw nit ku sérieux bokkul ak man ni may defee man moom léeg-léeg gars yi def se ma ne kenn du ko defee nii fii dugg fii génn fii waaye moom jàmbaar la waaw moom léeg-léeg sax bu d'accordul ci mbir danaan waaw lii nangam dana ci poser question boo xam ni question bi mooy tax nga gis sa njuumte te ku am pédagogie noonu ngay def waaw su ko defee mbokk yi li ñu wax ci alquran moom xanaa aw ma lu ma ciy dolli ndax alquran moom mooy téere bi nga xam ni boo doon def micro trottoir koo jox micro bi mun la alquran moo gën ci téere yi waaye boo ko laajee loo jàng boo moytu mu ne la leneen loolu doy waar la alquran moo gën ci téere yi waaye nag man jànguma ko mooy li Baye Demba wax rek buñ la defee ci bàmmeel dañ lay laaj wama kitaabu ko lan mooy sa téere yow xanaa doone alquran mooy sama téere buñ la laajee ndax jàngoon nga ne déedéet man jànguma ko woon amoon nga ci ab jukki déedéet man awuma ci woon ab jukki de waaw loolu nag mbokk yi buñ ko seetloo nax sa bopp la rek waaw nax sa bopp la sunu oustaz Mbaye Diop daf ñoo mosoon a nettali benn histoire ca ba ñuy jàng ci genn góor goo xam ne dafa dem ba xëy nekk mag ami soxnaam ami njabootam te mësula jàng waaye yàlla dénk ko wërsëg bu yor jotee rek mu génnee baxlaam war baxla gi doxantu ba naaj wi xaw a tàng mu wàññeeku ñëwaat yeewaat baxlaam benn bis mu génn di doxantu ji rek bay wàññeeku
dajeeg seen soxna su yorub lettre ne ka sëriñ bi damaa bëgg nga dimbali ma rek nga liiral ma lettre bii waaw booba bind lettre moo amoon mu ne ko man jànguma mënumaa liir soxna sax defe ne kii da ngay fontoo rek mag mu toll nii nan lay mën a bañ a jànge waaw mag mu toll nii naan mënuma mu ne ko yàlla xam na ne mënumaa liir ne ko jànguma ndaw si jéppi ko ne fa kam lixyatin taalat ala qalbi jahilin wa ma taxtaha illa alxamaqatu waljahlu fekk waa ji mi ngi defar sikkim bi defar ko ba mu jekk nga xam ne boo ko gisee da ngay def ne xam na lu ne ndaw si xas ka ci benn baytu arab ne fa kam lixyatin taalat ala qalbi jahilin mu ne bari na sikkim boo xam ne yar nañ ko mu sëq ba tiim dënnu boroom nga yaakaar ne dënn ba daraa nga fa nekk dara nekku fa wa ma taxtaha illa alxamaqatu waljahlu ne dënn ba dara nekku ci lu ak ndof akuk réer moo ca nekk mu ne ko man daal ndeke man berkelle bu war moroom ja laa gis waaw ndeke man daal maa ngi dajeeg berkelle bu war moroom ja waaye waaja itam kàddu ga dugg ko mu xam ne ndekete ñàkk bañ a jàng daal jaaduwul mu ñibbi kër ga rek yeewu bax la ga dajale bagage yi di génne di takk génne valise yi di takk soxna yi ñëw doom yi ñëw waa lan la mu ne leen damay jàngi ñu ne ko jàngi mag mu dem ba âge bi nga am nii jàngi mu ne damay jàngi sa ablugu ulya aw amuutu bi baldatin yaqillu biha qatru dumu'i ala qabri waaw mu ne danaa am xam-xam de wala ma dee fu ma kenn dul jooyee ndax ku dee fu la kenn xamewul man nañ laa bañ a jooy ñi lay sees ci bàmmeel ba du bari di mu ne sa ablugu ulya aw amuutu bi baldatin yaqillu biha qatru dumu'i ala qabri mu dem ba ci benn boroom xam-xam bu mag waaye dongo ya dañ fay bari bis bu nekk bu soxna yi di laaj si dépense u kër gi rek comme waa ji indi na alal ju bari mu jox soxna yi dépense jël leen mujj sëriñu daara bi laaj waaw kii joxe ci kër gi fan yi kum doon ñu ne ah benn dong de mooy def ñun buñ ñëwee di kii rek mu jox ñu mu ne leen wool leen ma ko ñëwoo ko mu ñëw sëriñ bi laaj ko mu ne ko man daal damaa ñëw pour jàng si koo xam ne moo mag sax sëriñ bi ne damaa ñëw pour jàng si yàgg naa fi nag def naa fi ay fan waaye ndongo yi dañuy bari ma doon def ay pexe rek pour man laa jege ngir mën a jàng sëriñ bi ne ko suba dana am cax yu ñu laaj ay caxi fiq suñ caxee ku ceqi cax wi ci ñi gën a xejj ci daara ji ngay bokk ci ñi gën a jege ngay bokk daal di koy wax cax wi naka dañuy cax damul baraaxiis mooy dereeti matt dafa am àtte ci fiq lan lañ ci wax daal di ko koy ceqil nag nekk nag waaye buñ ko caxee bul daal di gaaw rek ceqi ko ndax day mel ne ko buñ ko caxee da ngay réer lu xalaat naas lu téen bàyyi ba ñaar ñett tontu yow nga door a tontu nekk nag am na ci ndongo loo xam ne moom ku sopp la xam naa ne dana ceqi cax wi waaye bu ko ceqee baat sàngam moom du ko tudd bu ko ceqee rek yeggale ko yow yeggaleel cax wi ñu xëy suba dongo yi ñëw ñu jàng ba noppi ñu ne aywa cax wi ay cax leen cax wi waaw cax leen cax wi góor gi ne damul baraaxiis ku ney naaslu ñii di ceqi ñii ku ne di wax xam nga cax moom bu jibee ku nekk la ngay ceqee waaw ku nekk di ceqi ku nekk naan lii la kii naan lii la waaja sëriñ bi doon wax ne moom dafa ñëw daal di yëkkati loxoom ñu ne ko waxal mu ne laysa alayhi xasluhu damul baraaxis mooy deretu mat mu ne laysa alayhi xasluhu mu ne raxas ko du lu war góor ga jóg ne illa an yatafahash fekk waxoon nañ ko démb illa an yatafahash lu dul deret ji bu dee ci benn barab la nekk dañ koy baale mais bu tasee ci yére bi nag dañ koy raxas mu ne illa an yatafahash ñu ne gan nga ceqi na caxoo nag
gan googee daal di bokk ca ndongo yi gën a jege jàng ba am xam-xam door a delluwaat kon la mu waxoon ne sa ablugu uliya aw amuutu bi baldatin yaqillu biha qatru dumu'i ala qabri loola nekk na te ci mag mu toll noonu waa lu xale boo xam ne yow laata ngay majeur yow mokkal nga alquran yow yaa gën a jekku am xam-xam mag mi dem ba toll foofu di ko wuti loolu lu mat a bàyyi xel la waaw ndax arab yi dañoo way ne man lam yaduq zulla taallumi saatan tajarraa kësal jahli tuula xayaatihi waaw arab yi dañoo way ne ku mosul cafka toroxtem njàng ñu pini la toogal foofu doo tëdd ta mokkaloo yeela ci fajar gi jógal jàngi loolu mooy wextanu njàng mu ne ku ko mosul tajarraa kësal jahli tuula xayaatihi nee na li des ci sa dund da nga ci gunduxli kaasub réer gunduxli nag day metti moom bu ko bokk comme ni ngay naane café gi di mos partout digge gunduxli moom da nga koy jolu rek waaw yatajarrahu wala yakaadu yusiixu kaasub réer nee na moom ngay gunduxli beneen ba mooy al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yaxfidu yahdimu baytal izzi wa sharafi arab yi ñoo ko wax ba tey dañoo wax ne xam-xam day fekk néeg bu mbëppoon ndax ñàkki keno xam-xam yëkkati ko waaw dañoo wax ne xam-xam day fekk néeg bu mbëpp ba amul ay keno nee na xam-xam yëkkati ko waaye wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi waaw wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi nee na réer day fekk néegu tedda nga mu daaneel ko gis nga li nga wax léegi nii ne góor gi booba léegi maanaam nitu alquran la woon waaye yàllaa ngi dogal muy door a am sët bu mokkal alquran aka am solo aka am solo gis nga tey ji góor gi bu doon xaafis la woon mokkal alquran ba noppi di fóore bi ay doomam ñëwee jànguñu ay sëtam ñëw jànguñu góor ga bu doon yëkkati na kër gi ba ci niveau bu kawee itam ñi ci topp ñoo koy daaneel amul sax werante waaye bu doon góor gi ak liif fanaanul ci bopp bi itam te doom yi biñ ñëwee ak sët yi ñëw jàng lañ war a jàng dana mel na góor gi araf yëpp fanaan na ci biir boppam moo tax xam-xam day yëkkati waaye réer day daaneel loolu ku ci nekk borom kër gu ci nekk war na koo bàyyi xel joxe sa doom daara nag yombul ñëpp mënuñu ko am na ñoo xam ne dañ lay jox seen doom ba noppi di la jàngal noo ko fi war a yore noo koy jàngalee di la ko wax wax dëgg yàlla xanaa loolu nag koo xamul moom jël nga ubbi daara bu fekkee yow da nga ubbi daara ñu indi la ay ndongo te ndongo yow xamoo noo war a mën a def ba jàngal leen jarul nga ubbi daara mais am ñoom dañuy ñëw di la wan nooy def del def nii ndax xam nga xale moom boo defee nii xam naa ne moom tooli gerte yi moom xam naa ne ñun gars yi mën nañ ñu koo gën a xam ban tool moo gën a nangu gerte ak dugub ak ñebbe gars yi mën nañ ñu koo gën a xam waaye fan ngay jaar ba dugal alquran ci boppu xale xanaa ab jàngalekat comme ñun waaye bu dee koo xam ne yow bay mooy sa métier wala ñaw wala sàmm yaakaar naa ne man maa la gën a man buñ la joxoon xale jox ma xale yow sa xale balaa mën a liir sama xale dana mën a liir man wax naa ko waa école bële dama faa yóbbu sama doom ñu may expliquer naan cours de soir ma ne cours yooyu moom comme jigéen la mënuñu koo internefe ma ne ko cours yooyu moom bu ko defee kon du jàngal xuraan di moom bu defee cours yi ngeen di def yëpp ba noppi bu defaat cours jël soir yi kon du jàngal xuraan di non dana jàngal xuraan parce que fii am na maître arabe bi dugg na fii génn na fii ma ne ko foofu kay moom loolu kay ba ci wax yéen balaa moo mën a lire français dana mën a lire arabe te noonu laa ko defee laata muy mën a lire ñoom lañ koy jàngal mën naa lire man li ma koy jàngal comme jigéen la mënuñu koo internet waaye bu fekkee da ngaa bëgg a joxe sa doom bëgg a jàngale nuñ koy jàngalee yow koy kon mënuñ koo téye jàngal ko rek ndax yow ni ma la gisee nii jàngalekat bu jàmbaar nga bu xereñ daanaka yow mënuñ koo téye rek nga jàngal ko waaw kon nag
du ku nekk noo xalaate rek daa defee ne nii lañu war a jàngalee. gis nga xelum doomu aadama xelu xale dafa ni ma ko doon misaale mbuus gu ndaw la nga xam ne li ci xaj sax bariwul waaye yàgg cee def dana tax mu yaatu ba mën a def lu bari. xale bi muy door a jàng pour nga jàngaloon ko benn aaya ci benn jataay mu mokkal ko lu jafe la waaye xoolal mooma bis bi muy taxaw tari kaamil bi yëpp te wóor na ne kaamil bi lépp gi mu fanaanoo ci boppam nga xam ne xel day yàkkaliku. xam nga yaram la ceeb di dundal, yaram ceeb ak ndox ak dugub mooy dundal yaram. boo lekkatul rek yaram wi daal di kii, mais xel lekk dundalu ko de. xel xam-xam a koy dundal te xam-xam leer la. al ilmu nuurun laa kalimaatun. beneen ba mooy sunu njaboot yii ñu yàlla jox sunu borom daf cee wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. sayidi muhammadinil Mustafa si daf ñoo firiloon aaya bi wax ne fitna jooju sunu borom tudd ci aaya bi mooy nattu, waaye du nattu bi ngeen xam comme diw kër ga daanu na loolu nattu la, waaye waxuñu nattu boobu. diw këram dafa lakk wala nding la dafa lakk loolu nattu la, mais waxuñu nattu boobu. nattu bi ñuy wax mooy nattu ku jàng ba war a def examen ñu jox la ay épreuve nga war a tontu. mu ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna, nattu boobu la. mooy yàlla daf laa jox doom di seet ba xam nooy def mi ngi natt yow noo toll yow. doom jii la yàlla jox ndax da nga ko xamal kuy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da nga ko xamal boroomam, ndax da nga ko xamal yàlla, ndax da nga ko jàngal alquran, ndax da nga ko yar ci diine ji. loolu yàlla da la koo jox di xool ba xam da nga ko defam ndéet. mais ñun dañoo yaakaar ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun mooy suñ doom yi fitna lañ ndax léeg-léeg ñu taxaw ñu ci jënd tàngal foog nga wuti loo jënd tàngal loolu donc bu doon loolu donc garaawul loolu garaawul di ndax ñun la ñuy bayal kon kay war nañ leen a mën a jëndal tàngal. mais innama amwalukum wa awlaadukum fitna mooy ay épreuve yu ñu la jox di xool ba xam yow examen bii da nga jàll wala doo jàll. maam Khalifa nag comme joxe na doomam di jël alalam di ci def di investir ci doomam ba mu xëy tari kaamil bi defe naa ne war am na examen bu mu jàll de. waaye jàng nag daa yemul ci mokkal, ndax wolof yi dañoo wax ne kaang tanewul jabar ja. kaang mu jigéen mooy koo xam ne mokkal na alxuraan waaye jàngul fiqhu, jàngul naxu, jàngul dara, nga xam ne mënul atte masala. waaye boo kaangee ba noppi pour ñu jàngal la yeneen téere yi ngir nga mën a atte masala day yomb. ñun suñ xale yi kaang nekk daara ja léeg-léeg ma jox leen benn leçon ci Ibnu Ashir, dama naan leen balaa ngeen a jóge fii da ngeen koy tari. mais ñi kaang ñi kaang balaa mat fukki minute ñu ñëw tari ko. mais ñi kaangul ñoom ñoo fay nag yaqulu Abdul Wahid Ibnu Ashir di wax demaat dikkaat. mais ñi kaang moom dañ ñëw rek tari ko, nga xam ne alquran moom yoon moom fu mu xas ba jaar fa lu fay jaaraat day yomb, waaye fu mu jaaragul lu fay jaar day jafe. waaw téere bu am barke la, téere la boo xam ne mënuñoo am beneen bu ko ëpp. te defe naa ñun waruñoo am sax pas-pasu bëgg a am beneen, wala jàpp ne nit buy baax am na feneen fu muy jaar ba baax fa. maa ngi nettali fu ma dem Chérif Younus bu Casamance, maa ngi koy baamu fu ma dem, ndax dafa amoon benn waay joo xam ne dafa dëngoon lool bari doole lool bari alal lool. ab sàmm la woon, dala daan ruural te boo naqarloo mu rey la, ndax yàlla da ko mayoon xam-xam. xam naa boo moytu sirlu yu gaa yi yor ay falammaata bayyan ak yooyu. daf lay ruural soo naqar moom bu la ruuralee da ngay négocier. waaw da ngay négocier yow mi ñu ruural ka yow yaay ñëw di négocier waaw, ndax am doole rek am xam-xam bu doy waar di ko jëfandikoo.
waaye nguur gudul nguuru yàlla du sax. bi mu faatoo ñu waajal ko dem suuli ko wàññeeku ñibbi kër ga mu sulliku laa wax de sulliku ñu demaat jëlaat ko suulaat ko ñibbiwaat kër ga mu sullikuwaat affaire bi jaaxal leen ñuy jàngi dog di wàcce ay kaamil lu ne ñu def ko buñ defaree ba pare suul mu sullee ko fekk am na benn shérif bu fa nekk bu ñuy wax shérif Yunus waaw moom muqaddamu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane la woon biñ ko waxee ne ko moom daal fu ñu ko suulee mu sullee ko dafa ni ndax moom bàyyi na fi doom ñu ne aha kay mu ne dal na alquran ñu ne ko déedéet mu ne indi leen ko ñu indi ko mu dalal ko baa siin mimara bis bi mu ko dalee ba mu jàng bind bu njëkk bi la ne delluwaat leen ngeen suuli ko ma seet ba xam mag ñi liñ doon wax ci jàng alquran dëgg la wala déet ñu delluwaat suuli ko ba fii may waxee ak yow nii sulli ko waatul ndax doomam moo dal alquran jàngagul lépp de baa siin mimara loolu dong la jàngagoon kon nag alquran a ngi noonu day ramm Oustaz Ismaïl indi na ne day ramm ëllëg yowmal qiyaam waaye day ramm fii di ramm fële kon nag ñu gën koo yittewoo gën koo bàyyi xel ñu ngi jégglu bu baax a baax ci guddal gi waaye waaw maa ngi ciy ñëw waaye dafa am message boo xam ne bu du woon ak lii duñ ko wax tey mënuñoo xëy rek jàpp aw yoon ñëw ñoom rek naan leen alxuraan dafa am solo loolu mënuñu ko mais occasion bii lañ mën a waxe message bii ndax bu du woon loolu sax nit ñi sax nga woo leen pour ñu dajee pour nga wax leen njariñu alxuraan ak a jafe moo tax diine moom loo ciy wax bàyyil ba dëj am nit ñi teew nga profité dugal ko fa loolu la bu dee gàmmu yi léegi kenn waxutu ci dara ñii di ñëw ba kii ku baax la sama kii la ndungu indi na fi enveloppe dugg na fii génn na fi kese loolu lañ fiy wax waaw yooyu la ñuy wax waykat yi jël fii nga xam ne ñoom duñ dégg saxu waar waykat yi boo leen di booy waxtaan ci kii nii ñoom dañu xumbal da ngay wax ñoon boo ne Seydil Hadj ma ñu nga ne seen Tuuba ñu nga xam ne ñoom duñ xam jéem a xaar sax yow looy wax ci lan la looy bëgg a wax ci ñoom mais ñoom affaire bi dañ koy def benn façon boo xam ne te du noonu moo tax diine fi mu toll nii fu ñuy waxee diine lan amul ruqruqaan yi dong lañ am bu amee ku tari kaamil mën nañ faa profité wax fa ñaari baat ñett bu amee ku faatu sax léegi nit ñi bu ñuy suul lu ñuy gaaw wax génnee leen añi bañ dem waaw ak café yi ñu génne ñu jëfandikoo ko dem seen yoon nit ñi ñoo amul jotug di xaar kenn di leen wax li yàlla wax wala di leen wax li yonent bi wax loolu feebar la boo xam ne dafa xew moo gën a garaaw fuuf corona bi ñu fi doon kolo di ko fi wax moo bii nii feebar bii nii feebarum nit ñi kenn amul foo leen di waxee yàlla ak yonent bi boobu moo gën a jafe moo gën a doy waar waaw mu ngoo Cheikh Omar Fouti Tall moo ko waxoon moo ne woon ku dee am nga ku la jooy nee na ku dee rek am nga ku la jooy benn sa bàjjan jooy la wala sa baay wala sa yaay mu ne ba mu des diine nee na diine moom bu dee amul ku ko jooy mu ne waaye diine boo ci yokkee alif ak raa ñëpp jooy ko ndax boo ci yokkee alif ak raa diinaar lay doon diinaar buy dërëm mooy xaalis moom bu dee ñëpp jooy ko xaalis bu dee ñëpp jooy ko gars yi fi lakk yi gars yi di lakk rek nii bu ñu lakkoon benn bibliothèque boo xam ay téere fa nekk koy métti lu ay téere la gars yi ñoo garaw waaye bu ñu ne dajji nañ banque sàngam foofu koy jël ngi lan loolu mooy li rëy loolu feebar la di arab yi dañoo wax ne aljunuunu funuunun arab yi loolu aljunuunu funun nee nañ ndof ay façon la dafa am ku dof ba say di kadd di topp sën yi am koo xam mi ngi ci këram sol lu rafet yor ay jéegam yor ay doomam di joxe dépense fekk moo gën a kan na su ñëpp Serigne Cheikh nee na woon ñi ci hôpital yi dañ leen a yàpp waaye ñi feebar ñi ngi ci kër yi ñi feebar ñi ngi ci kër yi waa ji yóbbu woon néew ba ca kii bi ñu koy laaj yaa ngi moom kan moo ci malade bi yóbbu sa malade hôpital ñu lay laaj yaag malade bi yaag waa ji kan moo ciy malade bi waaw su ko defee dañ doon def waxtu wu nekk bu ñu daan am kaang rek dañuy jokkoo waa Aswamek benn association la boo xam ne dañuy yëngu ci daara yi
ñoom góorgóorlu nañ def seen yitte ba am diplôme boo xam ne bu ñu reconnaître la ci état bi. Mor mi dana am diplôme bi ñoom bu ñu la dégloo ba mu bir ne mokkal nga ñoom dañ lay defaral diplôme bi diplôme boobu am na ñu ko am tey sax di jàngale ci daara moderne yu état bi kon diplôme bi moom seede la waaye bi ci desit sa wàllu dafa aju ci sa wàllu mustaqbal sa wàllu ëllëg waaye li ëpp solo mooy mokkal ba pare rek waaw diplôme bi mu ak kayit la rek waaw waaye ñoom toujours bu ñu amee kaang ñoom la ñu contacter ñu ñëw déglu ko bii yoon nag dañ leen a woo mu tombeek dëkk bi jaxasoo comme nii mu jaxasoo nii waaw moo tax kiñ ñu booleeloon kooku waroon na ñëw ci suba mu woote ne du mën a ñëw parce que dëkk bi dafa xaw a doy waar dem beeg dikk bi wóorul te moom Dakar lay jógee waaw ma ne ko kon comme mbokk yi fi nekk am nañ kartu Aswamek ñoom buñ ñëwee mel na ne yéen ñëw ngeen te comme yàgg nañoo ñëw bii yoon rek lañ absenté xanaa ak yoon balee ñu doon dem Nayoobe mais yeneen yëpp waa Aswamek dañuy ñëw waaye ñoom ñoo koy defaral diplôme incha allah su ko defee kon mbokk yi ñu ngi jégglu kàddu yi xaw naa jaxasoo ñu jox sunu imaam allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Xalifa ci bala maa egg ci wax la yóbbante bi ñuy yóbbante ci yow rek dama am lu ma lay dolli ci li nga wax léegi parce que danga koo wax dama jaar ci expérience boobu nga man di ma nekk directeur d'école fii benn doomu bàyyi sëñ Madlo mii di doomu bàyyi sëñ Lo dafa wàcc alxuraan góor gi ñëw ne dama koo bëgg a dugal ci école bi mu ba mën a liir rek ñu dugal ko mënut a ànd ak gone yi ñetti at la def école primaire te juróom-benni at ngay def ku def certificat bi mu defee ñetti at yi admis certificat admis en troisième dem ñu mu dem seen bi ñu demee seen mënut a ànd ak gone yi ku ñëw mu raw de loolu nag moo tax man finalement bi ñu xamee ne am nañ ci rencontre yu bari dama leen doon wax na état bi ñu ngi war nañu seet étudier waat système mu âge yu xale yi ni ñuy duggee école ak nañu koy fexe ba méngale ak bañ mën a jàngi alxuraan te te leen yàqal jàng école mais xoolal loolu te alxuraan ji doo nga ko def loolu juróom benni at la def diggante fi muy jeexalee ci école primaire bi ak seen bi kon rawee na leen daanaka bay nga ne juróom benni at loolu nag alxuraan rek moo ko def kon nag moo tax li moom laay dëggale pour loolu nga wax léegi te itam li ngay wax léegi ne jàngale ko alxuraan mënut a ñàkk métier mais demal Sandaga commerçant bu mag boo fa gis bu nekk bu ñu dee fukk juróom benn yëpp kokki la ñu génne commencé ci par sëriñ bu mi nekk meeru Kaolack léegi ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne kii moo ko joxoon réew mi te du ko yor ba tax na xam nga leer gi nga wax ci alxuraan fi mu nekk sax ëpp na leen ci wax kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi leen dellu di leen gërëm di leen sant di leen jotali yëpp ngërëmal xalifa nee na kontaan na lool am na vidéo yu ma ko yote am na yu ci des yoo xam ne jotagu ko xolam dafa seet lool mu yàgg mu téléphoné léegi am na mu yónnee ne nañ ma ko joxol xalifa ñu teg ko ci loxoom moo ko fi yónnee wax dëgg yàlla kon nag jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen sargal waaye di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bii ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. jotaay la boo xam ne am na mbokk mu ko wax léegi nii nekkul ne ku ci bëgg a bokk rek bokk ci. yaakaar naa sëriñ moo ko wax ne sëñ Alaaji Malick moo ko wax léegi nii nekkul ne loo bëgg a bokk rek bokk ci bu la ci yàlla subhaanahu wa taala boolee war ngaa bàyyiwaat xel sa bopp. ñu ngi leen di nuyu lu bare bare te di leen ziyaara waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak sargal googu ak ndokkeel googu sëriñ Xalifa mii nga xam ne moo nekkoon ak sëriñ Mor mi di ko saytu ci wàllu alquran ji
moom ak mbooleem kuréel gi nga xam ne ñoom la ànd wala ñoom la seqal liggéey ba ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara waaye di leen ndokkeelit ci lii nga xam ne moom ngeen ñu andil te sëñ Ismaïla tudd ko léegi ak gan waaw mais naa wax ak gan la waaye bu la neexee nga ne du fi gan ndax bu dee ci kër gi rek wala boog ñu ne ci dëkk bi rek mokkal alquraanul karim du fi gan waaye boo ko pàccaalaatee ci kër gi mokkal alquraanul karim du fi gan ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di leen sant bu baax it comme ni ko wolof yi waxee dañuy wax ne geenu golo gudd na waaye foo ca laal boroom yëg ko lii ñun ñëpp ko yëg ndax ci lu mel ni lañuy yëngutu te sëñ Mor mii ci ñun la bu ndawoon ne di ñibbi ca benn maam la ñuy dajee ji Matar Naar kon ci ñun la te ci lañuy xëy ci lay gond te moo ñu fi bàyyi nag wax dëgg yàlla te moo waraloon sañ job ñoom rek ci ne ko ñenn ñi nettalee kon ñu ngeen ci sant bu baax yàlla sunu borom dool leen a taxaw doolee taxaw daara ja ak mbooleem mbooloo ma wala kuréel ga nga xam ne ñoom nga fa nekkal di saytu xale yi sant na leen bu baax loolu mooy kàddu yi sant yi xam naa dama koy sos rek ci kàddu yi sëñ taale yi ndaxte lépp lenn la bu ma yemee foofu bu ko defee la ca des ñu mottalee ko kàddu yi sëñ taale moomu sant na leen bu baax sant nañ leen ba fa sant yam di ndokkeel bu baax it Sëriñ Moor day mel na nag sax nag bis na tey jii gannaaw bi ngeen xamee ne maam tari na alquran ji ba mu jeex commencé ca kaw ba ci suuf day mel na nag yàllatu sax di ko sàllalu nag yàllatu sàllalu ko te it yàllatu mukkit yemale koog nag ku mën a doon ci biir kër gi ku deful na moom loolu bis ma wax ko yematu la kenn waxuñu nag ngeen jël ko teg ko ci kaw xale yi mën naa am ngeen am ci daani sharia waaye daal ne ko suñ mag ñi daa defee ci ku mokkal alquran karim man li ma xam boog di Serigne Saliou Mbacké boo masa bind kaamil yët ko noppee nga yam ak ku deful ni nga def te ñoom nag wax dëgg yàlla lu nu topp sharia yaakaar naa ñooñu gën a topp ñoom mag ñooñu noonu ko daa doxalee noo ngay fekk ci kër yëpp ku ci masa tari alquranul karim wala nga bindu kaamil yóbbu doon la yemale ñu ci des am na ñoo xam sax dañ leen ci daa nax yan kaa ngi buñ bëggee xaalis léegi rek wala bu masa bëgg xaalis dañuy bind kaamil dem ci seeti yu mel noonu bu ñuy àgg ñuy defal seen i mbir kon Sëriñ Moor mii Sëriñ Moor lañ koy wax ndaxte booy def jànkare sëñ daara yi naa cheikh nangam te boo reexee alxuraan rek lan mokkal maanaam sax teg ñu ci dara kon sëñ Moor bu taree wax dëgg yàlla warees na ko mën a wax nag cheikh bon nag wax dëgg yàlla xëy na at yi néew na waaye nag sëriñam googu lañ ko ci bàyyi sëriñam googu lañ ko ci bàyyi ak mbaxanaam mu jekk mii nay sol mbaxana dolli ci nag dolli ndaxte bopp bi du bopp nekkatul bopp gone nekkatul bopp gone yàlla na ko jig yàlla bu ko ci cat topp yàlla na nekk njiglaayam comme ramm googu nga xam ne moom la mbokk yi jot a wax ci ki jàng alquran ci boppam waxuma la sax ki jàng alquran ci boppam waaye ay waajuram seeni mbir ni mu nar a wuuteeg mbir yi ñi ci des ëllëg rek jar na yow nit ki yow doom ji nga jàng alquran ba bëgg a dee ndax mën a sauver say waajur ndax yaakaar naa kenn gën a bëggut yowmal qiyaam nga seen fële sa ñaari waajur ñu leen di rëgët di leen yóbbu foo xam ne bokk nag aljana gee yaakaar naa kenn bëggu ku ne bëggal nga sa ñaari waajur teraanga te noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ki mokkal alquraanu karim moom boo ëllëgee fa muy dëkkee na muy neexeek na muy jage ci moom la dépendre moom kon loolu mat naa bàyyi xel kon ñu ngi ko ci ndokkal bu baax yàlla na sunu borom subhanahu wa taala àggale yoon wi yàlla na yàlla àggale yoon wi la ca des it ay xam naa ay tawsiyaat lay doon wala ay ndenkaan yoo xam ne mbokk yi sax ñëw nañ ci wax dëgg yàlla ci lu yaatu sax man bi ñuy wax sax nii ñeenti kàddu yu fi jëm man dama cee nuddoodi dama cee am lu ma ci tibbee loo xam ne daal gis naa ne dafa war a amaat ci beneen jotaay bi bokkut ak jotaay bii ndaxte bu ngeen xool
ñi daa këppatal wala ñi daa fiir maanaam ndiiraan mi nga xam ne dañuy jib bool bi nga xam ne moom nga këppatoon xam naa këppatal ñu bari xam nañ ko xanaa mbooloo ma ndiiraan mi wala boog petax yi wala picc yi lu ñu gën a bari ci kimiñu bool bi sa xel di gën a dal tey la ngay jàpp ci la gën a bari nag loolu mooy lan mooy na mbooloo mi dafa néew na ci kaddu yi ma fi dégg moo tax man damay sàkku sax incha allah dinaa jokkoo ak suñu xalifa mii xamante nañ bu baax ku am solo la foofu sax dama fi ñëw ku am solo la boroom xam-xam la doole ci ku may topp la doole ci te it may waxit ne ku baax la ci mag ñi suñ mag ñi baax na ci ñoom lool ndaxte naa koy gis mi mbëkkanteeg ñi nga xam ne danoo ñëw ngir dajji suñ mag ñi nga xam ne amuñu lu dul ñoom mbëkkante bu méttee métti lay bëkkanteeg ñoom loolu nag ñëpp nga fa taxawal yàlla na yàlla taxawu la yaa kuy def na yow rek yàlla na yàlla subhanahu wa taala taxawu leen day mel ne waxtaan wi ak waxtaan yi ni mu dëgëree ak ni mu leeree man damaa gis na daal xam naa li sëñ Xalifa wax rek mooy problème bi porox ndool rek yu mel nii rek gaaw profitoo ci jàllale sab num tuuti ndax rek woote noonu dañu wusi kaay la ñuy waxtaan ci alquran moom fi ne boo ko waxoon booy xëy lu mel nii rek wala lu gën a néew li sa ngay gisaat waaye gis naa ne daal mbooloo mi nu mu gënoon a bari daal seen kàddu yi ñeenti kàddu yi mu fi dégg war naa jibaat waxuma sax war naa jibaat waaye war na di jib ñu koy def fii ñu koy def nii bu paree di ko tasaare xam naa sëñ Ousmane dana ci jàpp lii dafa war di tasaaroo te xam naa sax loolu moo mooy sabu teewaayam danaa ci xalaat incha allah lii yéen ñeenti ñii moom ak kuy def na yéen wala kuy waxee na yéen moom war na noo amaat beneen jotaay fii ci sunu dëkk bii wala ci sunu gox bii ndaxte noonu lan mel ci alquranu karim nag dara lañ ci waxut lu ci dut li ci sëñ bii wax rek nit faatu daal ñu wootee na nañ ko jàngal alquranu karim bu ko defee bu ñëwee léeg-léeg ñu jàng dara ñaanal ko léeg-léeg ñu jàng ab aaya rëbb ko ci ba ñu bëgg a dee léeg-léeg ñu fàttali yàlla sax ne kii nekkee da war na ko duma bu fekkee ne yàlla dana fàtte loolu sax wóorut dara nag nga ñëw di jàngal alquran koo xam ne moom xamul woon lu tur yi xamu ko ci nga koy jàngal alquran boo jàngee ca kaw xanaa ngay jàng ci suuf xam naa du am njëriñ kon nga gis ne kon daw ca ba ngay ami tànk wax ji daal li mbokk yi wax nii dama koy tënk rek ci benn aaya ne fa dalikum allahu rabbukum alxaq fa maada baada alxaqi illa dalal te alxaq mooy alquranul karim ndaxte mën na cëpp ci kaw yàlla subhanahu wa taala mën na ñëw ci kaw suuf di fa nekk na ak ñun kon lu ko mooy ñu daana ko diir mbagg fam nekk lay nekk te kenn du ko mën a jot ba pare mu jël leen loo xam ne moom la wala nii la gisee nii lay waxee nii lay xalaatee nii la bëgg mu yónnee ñu ko kon alquran yi mooy yàlla subhanahu wa taala boo fi bàyyee yàlla nag leen loo jàpp lu ne rek jàppoo ci dara bu ñuy wax jàng alquran day mel ne wala mag ñi dañuy jàpp ne ñoom kenn waxul ak ñoom loolu suñu xale da koy nettali waaye dama leen di nettali beneen boo xam ne man sama bopp maa ko dund maa ko teg sama bët bii teewee ko 1985 boobu laa njëkk a génn dem daara ju ne wax tawfiq dëkkub sëñ Bachir la ca gannaaw njaareem sunu baay waaye sunu bàjjan moo fa nekkoon di sëñ Mbay Ja waaye man ba ma fay door dem xam nga boo nekkee li ñuy wax xale gan ci ndongo daar yi kuy door a ñëw foo toll rek sa xel day nekk ci seen kër ngay jooy nga yu mel noonu waaye man ba ma dem fekk naa fa ak góor goo xam ne li ñëpp wax wala li xam wala nga xam li nga xam ne mooy li am mooy ne dafa bàyyi ñaari soxnaam lu bàyyi tëj këram bu ma waxoon tur bi àddina dafa xëttaloo léegi moo tax wóoruma ba xam kenn ci jotaay bi bokk naa moom daraam déet te booba waaye lii man wax gis sama bopp man naa ma diw la tudd sant nangam ba pare dund na fa lu yàgg te moo ma daa góor googu ci moom bu ma dama saa kii bu ma saa jooy sama xel bu ma saa nekk suñ kër moo ma daa woo di ma nax te boo fekk na tëj na këram ak ñaari soxnaam ñëw di jàng si alquranu karim fan laa ko fekk moom muy jàng rek waaye maa ngi ko fekk muy bind kaamil la moom
nga xam ne ay ñaari weer ñetti weer kaamil bi àgg fa la ma bàyyi ñibbi waat njaareem la dëkk njaareem la dëkk dafa bokk nag ci xeet woo xam ne danoo amuk dogu naa yam foofu xeet wu amuk dogu nga xam ne maam bu ñu xasee téye mbir dañuy dem ba sës kon foofu li ma bëgg wax mooy ne amu ci benn mag bu nekk ci jotaay boo xam ne seetlu nga sa bopp ci alquranul karim meloo ci na nga war a mel ba pare nga yaakaar ne weesu na loolu moom amut laataa kii ma leen di wax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne talabul ilmi min al mahdi ila lahdi diggante fi nit ki tëddee ci berceau bi wala boog laytaay yi nga xam ne moom la ko laytaayal bi mu nekkee liir ak fi muy duggee ci couche yu bàmmeel bàyyi jàng xaju fi waaye nag njàngum diine bu ne njàngum diine la ci jiitu mooy njàngum alquraanul karim kon dara weesoogut ku ko weesu yaa ko weesu la sa bopp te yaa ngi ci loo xamut nan bàyyi xel loolu dara weesoogut ku ci ne xam nga fa nga toll ci alquraanul karim boo waxee loolu nag boo waxee mag ñi jigéen ñi mën noonu xalaat ñoom ñun bokkuñu ci kay ci ngeen bokk jàng mi góor ñi jàng du leen ci yóbbaale dara la leen yóbbaale xanaa ndax nga am ci borom kër boo xam ne xëy na mën naa julli mën naa tari buy julli nga topp ci gannaawam te boobaa sax am na yeneen yoo war a wax yoo xam ne ci suuf yoo xam ne bokkut ak njàng ma ba tey da nga gis ne day manqué loolu ñu bàyyi ko xel kon bu nee mag ñi moom ñëpp a ci yam góor ak jigéen loolu ak soññee la woon ngoo xam ne waaye ba tey ci taw siyaar yi ma doon juñ sànq nii wax ji mi ngi jaaxasoo sëñ Moor mii dañ ne tey mokkal na alquranul karim day mel ne kon dafa am na genre benn tamhiid wala boog mihaat ci sàkku xam-xam wala boog benn asaas boo xam ne maam teg na ko ba pare comme ku doon tabax rek defar sa fondement ba mu génn waaye yaakaar naa boo yemee foofu nag yaakaaruma da nga mas a dëkk tabax bi du àgg kon day mel ne sëñ Moor moom fondement na ba pare lu ñëwati rek mën naa tegu loolu lan laa ci bëgg a wax noonu mooy ne wax naa ko fii bu yàggul rek ne man ñu ne ma xale sàngam mokkal na alquranul karim maam kiyatuma damaa yéematut lu yéeme la dafa yéeme lool waaye damaa yéematut ndax fi ma gis xale yi di fi mujj xale yi dañuy mokkal alquranul karim daal di gën dem nañ dañuy jàngi leneen waaw loolu kenn xamul mooy lan te nag fii ne wax nga suñu xale bi wax na ko lii léegi ne sëñ Moor mii moom nekk gut foo xam ne des na ko topp dara xam ngeen ne wala boog yéen jàngkat yi xam ngeen ne mokkal alquranul karim ba pare sàggane ko ba mu dem ay duma yu réeréeréel moo ciy xaar nit ki waaye sëñ Moor bi yoonam néewu ci fii bu alxuraan jëmoon bu nga ko sàgganee nii alxuraan ji dem yoonam néewu ci amu ci benn bàkkaar ndaxte majeur agut comme ni nga ko waxee léegi kon responsabilité ba ci boobam ci ñi ko seq war koo saytu war koo encadré maam ba mu àgg fi nga xam ne ba mar a nekk ab fóore ci ñoom lay des fi ñoom bàkkaar bi ñoo koy yenn fii nii mi ngi mel ne rek comme ni nga ko waxee ci téere yu ndaw yi laxdar yi nga jël ab kaamil alquran teg ko fee foo xam ne dafa begg ni foo xam ne xale jot na ko xale bu ko laalee te waru koo laal ci anam boo xam ne waru koo laal laabut kenn du laal xale bi bàkkaar am na ga waaye kenn du ko teg xale bi kan lañ koy teg ki fa teg téere bi ba xale bi jot ko moom lay jox bàkkaar bi li ma wax foofu mooy di ne sëñ Moor mii dañ ko war a saytu ba léegi jéego bu réeréy bu yaatoo la jéego ci njàng mi yaat na lool waaye nag dañ ko war a taxaw ba léegi xam naa kon ne di ko sonal nag moom mën naa nekk ba léegi da waaye wuute naag ni ko mag ñi daa defee mag ñoom bu ma saa tari alxuraanu karim rek yow buur nga ñoom foofu la daa xoole waaye ku ko sonal lu it war nga koo sonal ci maam encadré ko maam fexe ba mu mujj fenn maam ba dox bi muy dox na àgg waaye ëpp na daal muy jàdd di jàngi leneen kon li jaaru jom mooy nan nga seetal programme boo xam ne daal boobu nag responsabilité bi ci jiitu moom ay mbokkam lay doon ay waajuram ñoo ci jiitu buñ ko mënalee seen bopp
baax na bu ko mënul seen bopp ñu def nan defoon ca alquranu karim ja jël ko dénk ko dénkaat ko sëñ xalifa mii ne ko aywa na continuer loolu lépp ay doxalin la waaye daal amuñu sañ-sañ daal waruñu ko bàyyi daal fii ci dëkk bi daal moom ëpp na fee bàyyi moom ci anam bii ëpp na fee bàyyi li fee programme boo xam ne mën naa wéyal lii amu fi nañ ci bàyyi xel responsabilité bu réerée la bu réerée la moo tax ma ne leen déggate ñu ne xale sàngam moo ko la alxuraan kii nawatuma ko waaye lii rek moo tax waaye yàlla xam ne ne xale bu mokkal alxuraanu karim leen du moom ku ko amul it bëgg nga ko ku amul it bëgg nga ko kon ñi ñaan yàlla subhanahu wa taala waaye di ñaan mbokk yi nag nan ñaan di sàkku ci mbokk yi nan xoolaat sëñ Mor mi nekk àggalut de benn jéego na jéego bu yaatu nag waaye lu bari da ko dese jéego yu baree bari da ko dese tey nag mën naa nekk nitu diine kon ñuy dellu di leen sant bu baax ci kaw loolu da leen di sant bu baax xam ne kenn mën leen a fay lu am solo ngeen di def yàlla subhanahu wa taala dool leen a taxaw yàlla subhanahu wa taala dool leen a taxaw te sëñ xalifa mii yàlla na ko yàlla def magum lislaam comme ni nga ko defa woon maamam ak mbooleem koo xam ne njaboot la ci maamam yàlla subhanahu wa taala taxawu leen jotaay bi nag comme na nga waxoon rek maam waroon naa gën a yaatu ba ñi ngi ci napp mën a gën a bari ndax du ñàkk moos xëy na fekkente ne waaye nag léeg-léeg nag ngay jàkkaaroo nit di wax mu ne la xuj di xool waaye ndaxte fee lee daa xaw ëpp doole loolu ngeen dégg dafa gën a daa ëpp xorom nag ba pare gën a xumb waaw gën a mën a yëngal aw yaram waaye ñun waxuñoo maam ndax nu xaatib al uqul wal xawaatir lay kii waaye fee moom maam tu xaatib maam yu xaatibuuna al awaatif moom boo baagee faw nga dakkasi fii nag moom faw da ngay ubbi sam xel waaye boo bëggee bokk fële bokk fii mënta nekk kon buñ jógee jàmm bi si saka tey jii ci samedi jii nga xam ne sëñ Mor mi tari na fi alquranu karim wax yàlla ku ne war naa mën a roy ci moom waxuñu ne force da ngaa war a tari léegi-léegi déedéet waaye sëñ bi sëñ xalifa nett li léegi nii fi ne nag li nga ci xamul sëñ xalifa baax la googu nekkoon ci kaw baax la gi fi ne nii waaw fi ne nii ma xam naa noo koy tëggeewaat fi ne ñu bëree bëri ñu ngi ci kaw yooyu waaw fi ne foofu ñu bëree bëri ñoo gis ñu foo leen fekk rek ñoo lan toogaleem ñii ñoo sees ban toogayam ab sees lan ñii ñoo grand place ban toogayam ñii ñoo fan nekk yam ndax noonu lan toll kon noonu góorgóorloo daal ni mu góorgóorloo ba jóge ci kuréelu baax la gi daal dem ci kuréelu nit kuréelu borom xam-xam yi wax dëgg yàlla ku ne pare na wala ba ku ne war naa pare ngir taxawu loolu wax ji mi ngi gudd loolu rek doon li ñu bëggoon a wax lépp ëpp na waaye daa fekk na mbokk yi fi jaaroon li ñu wax moo gën a leer tey nag lii may wax nii rek yàlla xam ne ne ñii moom danoo war a dajewaat moom dañoo war a toogaat comme ba occasion nag comme moom kaay lay ñuy wax ci alxuraan moom kenn déggatu ko waaye nani kii rek nañuy def nañuy def tasayud maanaam tasayud al furas maanaam fun gis na ab occasion ñu gaaw rek door ko fa waaye mboolee na gën a bari rek jar na sax nag maanaam yu mel nii yow nga gaa yi koy organiser jaaraat ca gannaaw xam nga yow dan laa war a organiser te da ngaa liggéey sa liggéey pare ñëw di ko wane comme ni Sëñ Taala wax jaara sax jaara ci suuf fexe ba am lees tasayub ma fexe ba gaa yi gën a bari comme rung gaa yi ñëw toog comme rëbbkat bi wala këppatalkat bi ni muy rungee petax yi pour ñëw ñu fexe ba rungu leen ñu gën a bari ndax ñuy napp gën a bari lu am solo la ndax kenn wute ne bàyyi lii nag waaye gaa yi nit ñi déglootuñ kenn rek tax nga bàyyi loolu njuum te gënu koo rëy waaw sëñ bi jàng na ko léegi wa ma kaana al muminuuna li yanfiru kaffa noonu la ko alquran karim waxee falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim ndax lan laallahum yaxdaruun loolu moo ci bàyyi ñëpp laalla googu moo ci bàyyi ñëpp xëy na lu boni ngay jàpp par benn laallahum yaxdaruun loolu li feeg yéen a ngi koy bàyyi xel du ngeen noppi di wax mbooloo mi nu mu néew waxal rek yàlla subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp yàlla defal ñu dégg ak topp xanaa kay di jeexal rek ci ndokkeel ci sax maam yi sëñ Mor mi muy soxna su ñaaw si xamala mu sax soxna su ñaaw see toog ñu ko ci ndokkeel bu baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala barke bi wàcc ci moom barke sëñ Mor mi ak alquranu karim yàlla na wàcc ci njaboot gi yàlla na wàcc ci njaboot gi
ñi sant bu baax di jéggalu bu baax fekkee ne kàddu yi xaw naa ñaaw wala xaw naa ñagas waaye nag bu ñagasaay gi wala soxoona gi bu ñu yëgoon ne bu gënee kii rek mu gën a baax ñu gën koo tàngal yàlla xam na loolu ndaxte ab taxawaay la te responsabilité bu rëy boo xam ne nii rek la mën a demee ñuy jéggalu bu baax di sant bu baax sëñ bi kàddu yi leer na waaye incha allah nga bàyyi xel suñ xalifa laa koy bàyyil bu ko defee ñi des ñi yéen ñi ma dégg moom dégg incha allah dinaa siqaat ak yéen ab jotaay ci lu mel ni incha allah bëgg naa ko lool yàlla subhanahu wa taala dogal ko ndaxte xalaat yu leer la te wax ju dëgër la joo xam ne mi ngi doon jàll yàlla defal leen jàmm suñ xalifa jërëjëf sëñ Moor jërëjëf ndax ba pare nag comme maam laa ci moom ñu war noonu kii waam ñu gase ñu baxam ñu gase xam naa bu ñu gasee boo yaxee mu jàkkee ma róol ci suuf dara wóoru ci waaye pour wan ne nag mag la léegi koo xam ne ñi ngi xalaat di ko gaseeg mag ñi kooku mag la léegi mag la bàyyi leen ko xel maire bu ñaaw bee waaw bu mu la fontooti bu mu la fontooti jërëjëf sëñ Mor yàlla def la magam lislaam ñu ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yarsi ay ndawam ñu gubal ko ndam réew mu bëgg a raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam Qur'aan gi kem tan ya bari na